lan moo tax sama gars yi foofu wax la ñoom Bokar ñoom Assane ñoom Diop Albert xam nga damay fàttaliku lu bari buñ daan toog di ataaya di waxtaan di werante par rapport ak réew mi donc débat yooyu ay débat la woon entre nous pour kan la ñuy jox suñu réew kan moo ko war a yor ainsi de suite bu ngeen fàttaliku musuma faral kenn yéen ñenn ñi Abdoulaye Wade ngeen bëggoon Abdou Diouf Macky Idrissa Seck ku ci nekk am na koo faraloon bu ngeen seetloo man musuma far ci fenn musuma faral kenn lu tax musuma faral kenn parce que yéen laa faral parce que pour man yéenay Sénégal ñeneen ñi dañoo demander pour ñu dénk leen réew mi moo tax il faut que ñu corriger benn affaire sax assez souvent dañuy wax borom réew mi non dañoo war a wax ki ñu dénk réew mi parce que réew mi yéen a ko moom réew mi mooy le peuple donc par extrapolation bu dee yéen lay waxal waa koñ ba donc maa ngi wax ak waa Xaar Yàlla aussi mais maa ngi wax ak waa Sicap maa ngi wax ak waa Grand Dakar maa ngi wax ak waa Médina maa ngi wax ak waa Pikine waa Thiaroye maa ngi wax ak toute la banlieue aussi parce que yéenay force bi Parcelles Assainies Yoff Ouakam mais gars yi dañ leen noot sans compter nag ñi ci àll bi ci village yeeg yooyu sama waa Kër Xaar yeeg waa Kajoor yëpp Bawol da ngeen di jël réew mi di ko dénk ay nit mais nit yooyu du ngeen leen càmbar comme il faut da ngeen leen di jël di leen faral mais ñooñu pour la plupart seeni bureau lañu seetlu leen rek bu baax képp ku ngeen jox réew mi tey jii Macky Sall moo fa nekk Macky Sall ne woon nanu moo nekkoon directeur Petersen xaw ma Macky Sall bu dee am na famille di liggéey en tant que directeur même bu nekkee cadre ci benn société mais Macky Sall en peu de temps nii waru fi am milliards yi ñuy déclaré ne moom la am bu dee am na ay mbokk di leen war a dimbale ci li muy liggéey frère am Aliou Sall je sais pas mais waa jooju fan la jógee ba léegi sax xool leen li muy séddale ci ay ndogu wala ci xaalis ak yu demee noonu mais loolu fan lañ ko jëlee mais gars yi xalaat leen tuuti am leen yërmande ci seen peuple am leen yërmande ci seeni doom Karim Wade dëkkul woon Sénégal pratiquement Karim Wade qu'est-ce qui a fait que Karim Wade mais c'est parce que son père Abdoulaye Wade était arrivé au pouvoir loolu moo tax Karim Wade ñu gis ko bërki démb la Bara Tall di wax ci tali boobu lan lañ ko defaree mais gars yi ci seeni kaw lu ñuy dund moom ñu réew mi yéen a ko moom da ngeen leen ko dénk parce que dans tous les cas foog mu am jiit donc ñoom comme ñoo demandé ngeen am confiance ci ñoom mais bala ngeen di joxe ci caabi kër gi lillahi wa rasuli mais xool leen ki ngeen koy jox bu baax xam nga 58 ans du benn at ñun ñëpp juddu ñu ci woon ñun ñu ci bari tey jii am na ñu ci xam ne am na ci ay sët donc ci 58 ans da guddul peut-être mais gudd na am na ay peuple yeneen yi nga xam ne ñun ñoo tolloo woon ñoom def nañu ay jéego yi nga xam ne tey jii seeni doom génn nañ ci seeni doom ñi ngi noppali ko ñun ba léegi ñu ngi ñu téye ci benn buumu jaam réfléchir leen un peu ku nekk dafa war a xalaat jógee ci affaire sentiment yooyu émotion yi dama bëgg kii pourquoi bëggal sa doom d'abord bëggal sa réew d'abord loolu moom mooy première étape bi peut-être ñu expliquer un tout petit peu rek nan lay doxee système bi muy xale boobu ñoom Amadou consort ku ci jóg dem jënd benn tàngal sax yaa ngi dugal xaalis bi nga xam ni ci xaalisu réew mi lay nekk loolu la ñuy wax TVA donc ñun ñëpp lépp lu ñuy jënd biir Sénégal moo xam nga jënd cigarette moo xam nga jënd ceeb moo xam nga jënd dëwlin moo xam nga jënd loo mënti jënd rek bu dee téeméer lay jar état bi teg na ci bokk benn juróom wala benn fukk bi nga xam ni ci xaalisu état bi lay dugg loolu sax lu normal la ci réew entreprise yi dañuy fay ainsi de suite ñëpp daal dañuy joxe as tuut xaalis alal boobu la ñuy dajale alal boobu est-ce que doy na rek pour budget wu état bi déedéet état bi dina lebi
dina leb ci biir réew mi mais dina lebi ci bitim réew léegi leb bi dinañ ci dellu si waat nanu jël ci xaalis bi nga xam ne état bi moom lay dajale foofu ci par exemple lu ñuy wax TVA wala impôt yi nga xam ni dañ koy fay am na ay entreprise yu fa nekk entreprise bi nekk foofu di defar ciment Sococim dafay fay am ay taxes yu ñu koy teg chaque entreprise boutique yi ku ci nekk am na looy fay ba ci marché bi maire yi dañuy fay ay patente ak ainsi de suite donc alal jooju yëpp la ñuy dajale bari na nag de bariwul parce que dafa am lenn li nga xam ni état bi foog mu def ko en contrepartie muy lan sunu ay doom foog ñu jàng ci école yi donc foog ñu tabax ay école foog ñu defar ay hôpital yi nga xam ni ou des hôpitaux plutôt yi nga xam ni fa la ñuy fajee nit yi bu ñu feebaree foog ñu defar ay tali yu oto yi di daw foog ñu defar aéroport ainsi de suite yooyu la ñu tuddee ay infrastructure dëkk foog mu am ko te ñun ñëpp a ko soxla suñuy doom foog ñu jàngi donc foog ñu jël ay maîtres yu leen di jàngal am na ay nit yi nga xam ni jubuñu ñu ngi ci biir réew mi donc pour bañ nga toll di sa kër ba guddi nit ñëw dajji ko wala dóor la nangu sa alal ci mbedd mi wala yu demee noonu ñu daal di defar police policiers yi seen liggéey mooy kaaraange population bi ñu war a defar ay nit yi nga xam ne ñoom ñooy àtte maanaam ñaar bu bookar jotee ak man wala keneen ñu dem ci kanamu foofu ñu war a àtte ñu àtte ñu donc ñooñu juge magistrat yeeg yu demee noonu donc yooyu yëpp tamit ñooñu foog ñu leen di fay donc ci alal boobu ñu jël dajale ko ci ñun ñëpp mais ci alal boobu la ñuy fay donc Macky Sall école yi ñuy tabax wala tali bi ñuy tabax du Macky Sall xaalisam xaalis boobu xaalis yooyu ñu dajale la ñun moom la ñuy jël fay ci policier bi moom la ñuy jël fay ci kii bi du question dañ leen ko may mayuñu leen ko Macky Sall mayuwul kenn Macky Sall amul lu mu mayee donc alalu réew mi lay jël ba ci loolu mu yóbbu sax ci sëriñ si sunu alal jooju lay jël dem ci ay sëriñ ne leen dafa leen defar ay résidence yooyu yëpp dinañ ci dellu si waat mais tey jii dañuy waxtaan ci ay généralité rek donc loolu la réew mi di war a doxee donc du Macky Sall moo ko moom du Abdoulaye Wade moo ko moom du keneen moo ko moom léegi damay dellu si waat ci beneen affaire parce que souvent ma dégg leen ngeen taxaw di wax waaw defal nañu fii tali wala indil nañu fii ndox wala defal nañu fii non loolu ñoom dañ ko war a def loolu dañ ko war a def ci réew mi parce que loolu moo taxoon ñu dénk leen réew mi donc benn waratuñu wax borom réew mi dañuy wax ki ñu dénk réew mi ñaareel bi moo waratuñu wax ne maye na tel wala maye na tel moomu ko ñun ñoo ko maye wala daf ko maye ci sunu alal bopp loolu jàpp leen ko bu baax beneen bi nanu jógee ci parpar bi nanu faral suñu peuple parce que sonn nanu donc yooyu il faut que ñu intégrer ko ci suñu bopp mag yi waxtaanal ak ñëpp ba ñëpp comprendre loolu parce que j'ai l'impression que ni ñëpp comprendre ñu ko donc la répétition est pédagogique répéter leen ko wax leen ko seen yaay yi wax leen ko seen doom yi wax leen ko askan bi yëpp ba askan bi yëpp xam ko parce que bu ñu jógee ba xëy na askan bi yëpp xam ko askan bi dina jéem a yeewu pour ñu xool nan la ñuy avancer parce que ñëpp sonn nañu tout le monde est fatigué ñëpp man je sais que ni yéen fatigué ngeen je sais que ni Sénégal yëpp sonn nañu parce que Sénégal yëpp gars yi dañ leen def ci benn lëndëmaa yi pour ñu bañ a comprendre parce que dañuy bañ ñoom bu ñu comprendre rek seen privilèges yooyu jeex nanu leen xool rien que Grand Yoff ak ay ñaata doomu aadama fa nekk mais xool leen tali Grand Yoff yi par rapport ak ñoom fi ñuy dëkk loolu rek ngeen war a seetlu ñoom lan la ñuy liggéey exactement mais buñ leen gondi di leen làkk naan woy man def naa kii Idriss rek affaire yooyu muy wax wala je sais pas quoi comment il s'appelle là Farba Senghor ou un autre gars yooyu liggéey ñu dara parfois Tanor kañ la gojoon ci kii bi mais après gars yi dañ leen di wutal ay poste de convenance Tanor gars yi jox nañ ko foofu benn kii mu jiite ko ñu wutal ko budget ainsi de suite mais noonu la ñuy def pour passer sunu alal réew au lieu que mu dugg ci leen li nga xam ni sunu doom yi la waroon a servir donc loolu moom mooy golo moom mooy bay baabum di dundee te loolu moo war a jeex Sénégal gars yi loolu moo war a jeex du question dama leen mere du question dama bañ kii wala bañ kële non non bañu ma leen mais dama leen bëgg yéen man suma peuple dama ko bëgg man suma gars yi dama leen bëgg samay doom dama leen bëgg et ñooñu ñoo sonn tamit te ñooñu laay xeexal
ñooñu moo tax ma jóg di wax bañu ma ñële mais ñii laa bëgg a xeexal parce que ñii laa bëgg donc loolu la ñu war a comprendre léegi nag ñu ñëw ci alal bi nga xam ni dañ koy lewee bitim réew par rapport ak infrastructure yooyu ma wax tali yi ñu war a def ñu jël exemple autoroute à péage bi ñu ngi koy wax en bitim réew boo ñëwee ay en France Amérique surtout gars yi ñiy liggéey parfois dañuy soxla bu ñu amee demee ba nga xam ni seen liggéey maanaam jël nañu seen retraite dañuy soxla parce que boo jëlee retraite en ligne la doon fay da nga koy dagg pension ngay toucher maintenant toucher ton salaire mais parfois sa dund li ngay dund pension bi du ko doy donc foog nga amaat beneen xaalis léegi nag ñoom pendant que ngay liggéey da ngay jël par exemple bu dee da ngay gagné ñaari junni nga jël téeméer yi ne man kat dama koy denc fenn su ko defee su ma jëlee retraite xaalis boobu mën na may aider le restant de ma vie léegi xaalis boobu dafa am ñi nga xam ne comprendre na ni kon warul rester rek ci banque yi ñu def li ñuy wax ay fonds de pension maanaam dañoo dajale alal boobu yépp téye ko léegi nag ñooñu dañuy xool fan la ñu mën a investir Sénégal ne man kat dama bëggoon defar benn tali est-ce que mën ngeen ma lebal xaalis boobu ñun la waaw waaye bu ñu la lebalee junni kat danga ñu ciy tegal téeméer ñu daal di d'accord ak fonds yooyu fonds yi lebal ñu junni pour ñu defar sunu tali ñu tegal leen ci téeméer donc alal bi ñuy lewee ci bitim réew dañ koy soxla pour defar ay infrastructure loolu ba léegi baax na mais lan moo ci am maintenant te xool leen léegi Sénégal depuis quelque temps ku jóg rek ñu ngi taxaw di wax ay infrastructure dañu war a defar dañu war a defar benn ville moderne ainsi de suite aéroport bu tel ak yu demee noonu mais parfois jóguñu def ko rek lu ñu soxla la ci réew mi de ñoom comprendre nañ ko mais dafa am li ñuy wax lu prioritaire mais ñoom loolu dañ ko tëb ñoom dañuy def nii rek parce que ñun ëllëg du ñun ñooy dëkk ci kër yooyu jam ñaajo bu ñu moytuwul xëy na kenn ci junni wala ñaari junni ci ñun moo ciy dem dëkki ainsi de suite donc alal boobu dañ ko leb ci tuuru Sénégal parce que bu doon ñoom rek la duñ leen ko lebal donc ci tuuru Sénégal lan koy dem lebi jee mais bu ñu ñëwee entreprise yi même yi ñuy liggéeyee yu demee noonu ak ni ñuy monter projet yooyu ñoom dañuy fexe ba projet bi bu jaree bu dee ñaari junni lay jar ñoom dañuy ñuy facturer juróom-benn junni dañ koy yokk am deal boobu ñuy teg ñoom ak ñi ñuy lebal sax à l'étranger ñu war a ñëw defar talibe yu demee noonu ba tax na sax même sunu entreprise yi parfois dañ leen di daw parce que dañ naan ñii kat boo liggéey mën nañ ñu yoole parfois ñu def ko ak ñoom ci biir parce que affaire bi lekkante la quoi lekkante la comme affaire wu noo xóot la ñuy def xaw ma affaire yooyu donc ñu defar tali bi buñ ko defaree ak ci prix boobu léegi ñoom ñu séddoo ñaari junni yi la waroon def ñoom def nañ ko juróom-benn wala juróom-ñetti junni léegi nag li ëpp loolu ñoom ñu séddoo ko ci kii bi placé ko nag moo tax nga leen di gis ñu am ay kër moo tax nga leen di gis ñu toog ay temps yu yàgg du ñu liggéey mais ku bu xës ba toog ci kaw état bi rek bon lu ñuy wax sa bamba mancé na quoi xamul ñu sax ne deret la ñuy lekk lu bon la parce que ëllëgee ñu bëgg leen ci mais bon bref parfois am na ay gëm yi nga xam ni doo xam sax nan la koy jël di gëmee ay woy man après damay dem Touba su ma demee Touba joxe ko foofu rek parce que sëñ bi nee na bu ñu xam fan lay jógee waaye nanu xam fan lay dugg xam nga ay affaires yi nga xam ni daal bon xaw ma lu tax nan lañ ko mën a créer ci réew mi donc loolu moo xew ci biir réew mi mais loolu ñëpp mën nañ ko loolu tey jii bu ñu jëloon Assane Bokar koo mën ci jël ñu dajale ñun ñëpp suñu xaalis bu ñu bëggee defar benn kër Assane mën na ci defar juróom bu dee daf koy multiplier prix bi mais mën nañu defar juróomi kër loolu y a pas de problème xaalis bi mën na dugg mais ñun ñoo koy fay nan lañ koy fayee ben chaque année dañuy fay ay intérêt moo tax sunu géej mënuñu servir mënatuñu lekk ci jën yi mais alal bi génn ci géej mënuñu ko jariñoo tamit parce que dañoo am ay bor zircon boobu di génn dañoo fekk ay nit yu yoroon seen tool di bay di dundal seen njaboot dañ leen di dégager phosphate bi ñaata année la ñu exploité phosphate bi foofu mais ay côté Mboro yi demee noonu amul hôpital bu baax bu nit yi mën a fajoo amuñu ay tali yu baax amuñu ay école yu baax nit yi dañoo sonn mais foofu dugg ay bidonville ngay gis ay nit yu dëkk ci ay tool ay nit yi nga xam ne du ñu lekk ba suur ay nit yi nga xam ne pour du ñu faju mënuñu faju mais ñoom pendant ce temps alal boobu yëpp ñu jël ko
yóbbu ko bitim réew ñoom ku ci suqat ñu jëlal la avion nga dem faju ji wala seeni doom mais gënuñu leen yelloo ci alalu réew mi comprendre leen loolu jug leen ci far bi gënuñu leen yelloo ma dellu si ci wax naa leen loolu Karim Wade ak baayam Abdoulaye Wade ñoo ko fa def nañu loolu defar nañu ay tali surfacturé ñu Macky Sall pareil plus pétrole bi avec Aliou Sall xaw ma yu demee noonu Idrissa Seck c'est un loser moom bu ñu demee sax Idrissa Seck moom dafa am lu ko dal dafa waroon a bàyyi réew mi ñu jël keneen mu dem am na benn waaye bu fa doon wax foofu ci réew mi mais wax na dëgg Idrissa Seck mais c'est un loser moom chaque fois moom mooy jël banaana bi sax daw glisser si wala mu tiire bal ci tànk bi Idrissa Seck waroon na fi gagné Abdoulaye Wade bu ñu demoon ci élection yooyu avant Macky di toog Idrissa Seck waroon toog mais bëgg bëri nit yi ak xel mu rëy moo tax à chaque fois tamit mu dem ci njombe gi xaw ma nu ñu koy waxee ba temps yi dégg ngeen encore léegi nee na dafay pardonner on est d'accord mën na pardonner mais na taxaw très fortement parce que am na ay affaires yu bari yi nga xam ne mi ngi daw amuñu nag la preuve loo amul preuve mënoo ñëw di ci wax parce que ñu bari nee nañu communication bi mu doon tegu ko pour Sénégal yi déjà en français la ko wax ba pare ni mu waxee dafa mel ni nekkul woon jullit buy wax ñun jugé wuñu foi mën na nekk jullit après 58 ans mën na xam kan mooy sëñ Touba parce que ñun kat dañoo juddoo rek xam sëñ Touba ñu tegtal ñu ci moom xëy na maintenant bon loolu yëpp mën na am que ni dafa jékki-jékki xalaat ne wala sëñ bi moom xam nga rek ndimbalam mën na jaaree fu nekk am leen lu ko dab ba mu bëgg dugg ci mouridisme loolu yëpp ñun d'accord nañu jugé wuñu encore foi am ça ne concerne que lui tarixa bi mu bëgg tamit jóg bu ko jël ça ne concerne que lui mais bu lekk yi muy def donc benn dem bu leen defoon na ko ñuy wax ne way dafa amoon protocole de Rebeuss ainsi de suite et suite loolu moo ko ñàkkloo woon ñëpp daal di koy weddi parce que pour ñëpp daf leen war xamuma nag nan la ñu def monté ko ba nax ko ba yóbbu ko ci loolu ok première fois deuxième fois bii kenn naxu ko kenn waxu ko kenn saxalu ko dara moom moo jékki-jékki rek jóg jëli ci benn communication bi nga xam ne kenn xamul lu muy wax lan la du kenn moo ñu manipuler ñun ñooñu moom la ñu yamale ay nu mu tëddee Sidi Lamine Niass xaw ma Sidi Lamine Niass dégg naa fi tamit bon bëgguma sax di ay dégg naa ay nit wax na ko carrément ne Sidi Lamine Niass dem leen ci YouTube bi di ngeen dégg Sidi Lamine Niass jël na sunu alal parce que dañ ko waroon rembourser ay caméra ou je sais pas quoi mu surfacturé indi ay yeneen modèle caméra yi nga xam ne c'est plus cher te loolu ci askanu réew mi la bon loolu man maa ko ci interpellé loolu mu tontu ñu ci wax ñu segam dëgg la wala du dëgg donc man xamuma ci dara ki ma ko wax nag gëm naa ko léegi moom bu dee dégg na vidéo bi nañu wax segam loolu am na wala amul est-ce que surfacturation boobu loolu bu ko defee nag ak jullite bi muy woote ci réew mi loolu bon taxawul donc bref il sait que kenn saxalu ko benn affaire ñun du interprété wu ñu kenn ñun ñoo gis vidéo bi mu taxaw wax baalu na mais pour man baalu bi doyul parce que li ñu def ci ginnaaw que ni c'est un message bi nga xam ne da koy jox yenn lobby yi pour mën a am financement bi nga xam ne tamit daf koy soxla parce que financement wu campagne électorale lu diis la donc moom na taxaw comme dafa bëgg a nekk candidat à la présidence mais na taxaw réaffirmer ancrage am ci ñun na taxaw aussi parce que lenn mënuñu xool ñun duñu ay palestiniens duñu ay arabes yooyu yëpp kiiwuñu mais nit ñi nag ñun ñu ci bari ay jullit lañu te en dehors du sax parce que fii dañuy gis ay tubaab yi nga xam ne gëmuñu dara mais ñi ngi taxaw di wane ne Israël li mu nekkee du dëgg te Israël li mu nekk di jàpp ay xale di rey c'est injuste dafa metti yooyu na taxaw condamné ko dénoncé ko na taxaw condamné ko dénoncé ko affaire bi du ay këreelu doomu baay même bu dee loolu maanaam ci wax la rek ci communication la mais il c'est que bulet yi muy def en communication mais waru ko def noonu c'est pas possible parce que Idriss Seck c'est bon li ñuy wax c'est pas n'importe qui dafa bëgg a nekk président de la République mais na entouré wu sax bokk ak ay nit yi nga xam ni dinañ ko xelal ci lan la war a wax parce que mënoo def bulet bu mel nii ak fii nga toll parce que gars yu bëri moom la ñu yaakaaroon man gars yi ma daan woo di ma wax woy Idriss Seck c'est le bon gars machin truc mais Idriss Seck bés bu ñu ko joxee réew mi ñun dañuy dugal suñu bopp parce que waa ji dina jóg
defati fi man bu leen boobu man du ma ko def man may man nga xam ne xaw ma dara du ma ko def mais Idrissa Seck bu dee daf koy def ëllëg bu ngeen ko joxee réew mi sama gars yi moytu leen du contrat yi mais même sax ñooñu ñëpp man pour man dañ leen war a dégager jaaroon nañ fi defuñu fi dara Idrissa Seck Thiès boobu mënu ko defar beneen waa ji Karim Wade dafa raawul suñu moolin Karim Wade lan la liggéey ba mën a dem mais Qatar ci lan la Karim Wade tëdd est-ce que waa Qatar a ko yor yooyu di ko fayal tout mais gars yi réfléchir leen yeewu leen dafa jot quoi ñu waxante dëgg dafa jot affaire u naafeq dafa war a jógee ci réew boobu xam nga Sénégal lu ñuy def souvent dañuy pervertir ay valeurs dañuy xam ni kii njuuma dañuy xam ni kii dafay sàcc mais sàcc na la sa biir kër ñëw du dugg sama kër mais yow bu dee sama nit nga wax ma ni kii sàcc la loolu du affaire u maandu dara newu ci loolu dañuy pervertir lépp l'aide lu baax la dimbale nit lu baax la mais assister nit baaxul maintenant ñu jógee na ci dimbale bi ci assister lu ñu jëm donc yooyu yëpp dañ ko war a dindi ci réew mi xam nga bu dee dafa am na nooy doxee bu dee dafa am nooy liggéeyee te loolu marché wul pendant 58 ans nga yor benn tool di bay boo jógee tous les jours nii ngay def affaire bi jàllul mais da ngay changer système nan leen changer système bu keroogee dëkk bi commencé dox nan leen xool ci ñeneen ñi nga xam ni ñi ngi ñëw ñoom it di demander ay politiciens la noir comme les autres mais nag ñoom mosuñu laal te foog mu am ay njiit Sénégal bu ñu waxee rek ñu ni waa kii defu fi woon dara wala defu fi dara lu tax ñu koy jox wala kenn xamu ko c'est pas que kenn xam Sénégalais la am na lu mu wane bokk ku mel ni Sonko par exemple jóg na di dénoncer am na lu muy dénoncer ba ci kaw loolu ñu dàq ko ci liggéeyam waxuma ni du politicien de et puis man je ne crois pas à l'homme providentiel mais nag wane na benn njubte bokk comment il s'appelle le juge Dème le Sall l'ancien ministre mais ñooñu ay Boubacar Camara mais gars yooyu taxaw nañu bokk sax wane benn affaire mais loolu rek doyul donc mën nañu commencer di leen xool léegi lan la ñu war a lëñ ci ñooñu ben ku ci nekk bon ñun xamuñu leen personnellement nii man Boubacar Camara laa ci xaw a gën a xam parce que maa ko ma dëkk Grand Yoff mais gëjoon nañu gisante mais ñu mel noonu xam nga lu ñu war a def xool lan la ñu yor ñu toog càmbar leen am na ay nit yi nga xam ni xam nañ leen bu baax xam nañ lu ñu def ci réew mi am na ñi nga xam ni xam nañu Sonko lu mu def ci réew mi am na ñi nga xam ni xam nañu Abdoul Mbaye lu mu def ci réew mi ainsi de suite mais ñooñu nañu taxaw tamit bu dee ñii ñu jublañu ñu taxaw ne ñu kat ñu jublañu mosuñu leen xamal benn dëgg-dëgg bu ñu leen xamalee benn dëgg-dëgg nañ ñu indexé war ñu ne kat parce que affaire bi du affaire xarit affaire bi affaire yor réew mi la pour réew mi yëpp ñu wax ne ñu déedéet kii kat bu ngeen ko fi tegee ëllëg du baax parce que moo fi def lii wala moo fi jëfoon lii wala moo fi wax lii su ko defee ñu interpeller kooku mu tontu ñu ci loolu jox ñu bu ñu doyee ñu daal di xool nag kooku beneen étape la bu dee ñu ne ñii kat ñu jub la ñu xamal la ñu lu bon ñu daal di chercher nag deuxième phase bi mooy leen lan ngeen bëgg a yoree réew mi ban équipe ngeen yor nan ngeen xalaatee defal ñu càmbar leen ci loolu yépp bu ko defee ñu mel noonu bu dee loolu yépp doy nañu maanaam dajale nañu critères yépp yi nga xam ni loolu war na mën a yor réew mais ñu kërgee ñu jébbal leen ba pare nag surveiller leen amul sax dañ lay jébbal rek way jox nañ la kii bi doo leen comme da ñuy war a liggéeyal yow yaa d'accord ni bëgg nga ñu liggéeyal mais bu kërgee nag ñu toog nag commencé di la xool nag ci lan ngay def ci li nga waxoon est-ce que di nga ko def soo ko deful mais tout de suite ñu sanctionné la donc nan leen fi jëlee ñi fi nekkoon Macky Sall du defar réew mi du ko defar bërki démb la jóg xaw ma ay TER fii la ko ñëw jënd see ay milliards ay lanu lekk ci ñu xaw bopp pour dimbale benn société bu nekk fii ñun suñu waa réew lekk ñu liggéeyu ñu dañ leen di wax ay wax yi nga xam ne waxu kesew la Macky Sall fii la taxawoon ne en 2017 dañuy am autosuffisance en riz mais amaguñu ko du dëgg lu ci bari ay naxe la donc yéen a war a dimbale seen bopp dafa jot ñu dimbale suñu bopp lillaahi wa rasuuli dëkk bi mënul dundee sous perfusion ñuy lekk double nañu bor yi ñu baaloon sax effacé ko gars yi double nañu ko mais ñoom ñëpp a riche gars yi ñoom ñëpp a riche xool leen fi ñuy dëkk
c'est pas normal ci dëkk bu amul alal bi dañ ko waroon a séddoowaat jàngal suñuy doom bërki démb leen fi boom benn xale ci xaw ma ñaata junni matul fukki junni matu ko même pas 40 euros ou 50 euros matul loolu ñu boom xale boobu ñàkkal papaam ak yaayam jox leen benn 10 millions ñooñu ñooy suñu doom ñooñu ñooy souffrir ñoom seeni doom mais ci suba sa dañu wane doomu Aly Ngouille Ndiaye même bu dee papaam kii la woon comment on appelle ça cadre la woon xaw ma moom it si mais xool leen richesse bi ñuy wane seen doom gënul yelloo ñun suñuy doom donc lan ngeen bëgg te lii may wax nii kan moom mooy njëkk a jóg sax dem di critiquer kenn ku nga xam ne ci banlieue bi ki nga xam ne man moom laay xeexal mooy njëkk a jóg sax dem critiquer moom te moom xamul waa jooju du ko mës a gis mais gars yi il est temps dellu di leen baal àq sama gars yi nag namm naa leen wax dëgg yàlla gars yëpp namm naa leen gars yi toog ak koñ ba naan suñu cain xam nga mais au moins nag lenn rek xam naa ni man kontaan naa ci trop et puis loolu damay dellu di ci sant suñu borom c'est que mosuñu jéem a jël alalu réew mi di ko lekk et ci suñu papa yi li ñu yaroon muy courage muy jom muy malgré que affaire yi metti na tout bu leen jël alalu jàmbur na ngeen di tout le temps topp suñu borom te yooyu ñun yar nañ ci suñuy doom loolu nag yoon boobu yàlla ko yàlla continuer metti na mais du courage et puis ñàkk lépp mais am sa borom moo gën nga am lépp ñàkk sa borom donc nañ leen continuer ak courage waaw continuer ñafe xam nga yàlla nag moom bon tool bi boo ko mënee ruuj da lay bàyyi nga ruuj boo mënul taw moom mu indi taw ndax yërmande bi nga xam ne am na ko defal nañu lépp nag et fii comme li gars yi dinañ wax affaire yooyu affaire u défaitiste la ay fii ay àdduna ajana kii la nu mu tuddati yéeféer yi di kaso wu jullit yi non yàlla defaluñu fii kaso de déedéet fii sunu àdduna la aussi ñun ñoo war a ñafe pour xool comment faire pour soigner nos enfants pour jox leen ñu lekk ba suur pour ñu dund aussi tranquillement et on a le droit c'est le devoir de faire dañu ko miss like is 785 worker dangay xaar ba sonn doo gis li ñuy wax du am dañu ko miss beneen baat bu bees like is nee leen beneen baat dëgg baa ngi ni le ma ne daga tembe buñ la naxe diwlin tem wala suukar dangay xaar mu jot nga fonte votel beneen baat dangay xaar ba sonn doo gis li ñuy wax du am dañu ko miss beneen baat bu bees lay gis nee leen beneen baat dëgg baa ngi ni le ma ne daga tembe buñ la naxe diwlin tem wala suukar dangay xaar mu jot nga fonte votel beneen baat dangay xaar ba sonn doo gis li ñuy wax du am dañu ko miss beneen baat bu bees man lay gis nee leen beneen baat dangay xaar ba sonn doo gis li ñuy wax du am dañu ko miss beneen baat bu bees man lay gis nee leen beneen baat bu bees Sénégal foo laal mi ngi metti tànk loxo bakkan baat bët gémmiñ ñaata kër ñooy reere sombi nee leen beneen baat suñu njiiti yore ñoom jikko bukki ñaata jeune ñoo jël gaal tukki Sénégal mel ni ganaar bu ñu suuxi nee leen beneen baat sàmm gi tàgga tembe napp gi tàgga tembe mbéy bi tàgga tembe Kaolack nangaan doxantul ba nangaan ndox bu salte bang fay wala ngar su tawee day taa ndaxte amul canal suñu dëkk ku ko war a soppi wax ma kaana nguur gi dafa bëri kaaña lu ñuy jëfandikoo mooy suñu kaañ bilaay yéen ñuy gaañ dangay xaar ba sonn
jafe-jafe xoolal tey li nga xamante ni moo nekk faj bi mi ngi am ay jafe-jafe xoolal takk der bi mi nga xam ne war a aar suñuy kaaraange mi ngi am ay jafe-jafe luy ndeyu jël sous-officier wàññi seen salaire yokkal les officiers léegi rongo ñi baadolo muy sim cerey buur léegi direct baadolo mooy sim cerey buur kon nag sénégalais yi maa ngi leen xamal Sénégal dafa soxla beneen baat bu bees dafa soxla beneen député bu bees dafa soxla beneen assemblée bu bees dafa soxla beneen gouvernement bu bees kon nag Sénégal buñ sacrifier suñu bopp suñuy jox xaalis ñu koy lekk dafa mel ni suñu suux la ñuy lekk di naan suñuy deret kon les jeunes sénégalais kon libérez le Sénégal. dangay xaar ba sonn doo gis li ñuy wax du am dañu ko mis beneen baat bu bees lay gis ne leen beneen baat dëgg baa ngi ni le ma ne daga tembe buñ la naxe diwlin tem wala suukar dangay xaar mu jot nga vote votel beneen baat dangay xaar ba sonn doo gis li ñuy wax du am dañu ko mis beneen baat bu bees lay gis ne leen beneen baat dëgg baa ngi ni le ma ne daga tembe buñ la naxe diwlin tem wala suukar dangay xaar mu jot nga vote votel beneen baat. Wallahi avec l'homme d'ici baatu askan bi ñooy teewal askan bi Mahlahi ñu gën ko xam ci Sizo te di ngi fas yéene siisu fas yéene Sizo askan bi yeewu leen.